vidéo bi ci barke alxuraan di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom defal ko jullit yépp, ñi dul jullit it yàlla na leen yàlla defal jàmm. di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko mu defal leen saxaadatu daareeni, yàlla mën na ko. di ñaan nag képp koo xamante ne nii li may wax mooy saa su nekk rek koo mën a dimbali te yàlla tax na nga koy dimbali te yàlla tax, te bul ci xool benn intérêt. te ñuy fàttaliku ñi nga xamante ne nii ñoo ñu jiitu muy waa barzaq yi, ñu leen di ñaanal ndax yittewoo nañ ko lool. loolu it dina doon loo xamante ne nii saa su nekk rek day jariñ ab jullit. di wax ni képp koo xamante ne nii ñiy dund yaa ngi leen di amal njariñ, sunu borom dana la yàggal ci kaw suuf, te bu bis pencee dana faj say aajo. ki nga xamante ne nii mi ngi ñaanal ñi jiitu nekk barzaq, ñoom it sunu borom dana leen dimbali, maanaam dana ko fi yàggal. ndax ñee bu ñuy ñaan yàlla boo gaaw a ñëw ngir ñaan yi ngi leen di ñaanal, ñii di ñaan yàlla boo gaaw a dem, yaakaar naa di nga fi yàgg insha allahu rabbi. te ñuy fàttaliku suñu diggante ak suñu borom, di fàttaliku diggante, di rafetal suñu diggante ak suñuy morom. ndax àdduna bii koo yàq àllaaxiraam, koo yàq àddunaam dana yàq sa àllaaxira. li xew léegi dafa ñaawa ñaaw kenn ku ci ne yaa ngi yàkkamti loo xamal nit ba weer ko, wax ko lu ñaaw, yàq àddunaam, yàq àddunay njabootam, te loola mu mën a ñàkk. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp koo xamante ne nii xamal nga ab jullit lu ñaaw, nga xamal ab jullit lu ñaaw, ak ku dulub jullit sax nga xamal ko lu ñaaw, dencal ko bañ koo wax, yiw wala ci suñu borom di fay kenn xamut nu mu toll. yiw wala ci suñu borom di fay kenn xamut nu mu toll. ñun ñii ñëpp muy mën ak keneen ak suñu moroom ak ku mën a doon, wéet nga def loo xam ni yàgg yàlla képp ko yëg, te yàllaa ngi lay suturaal. nañu yokk suñu sutura ci jullit yi, nañuy defante lu baax, di waxante lu baax, di jëflante lu baax. koo mënta waxal lu baax sax nga noppi ci ay mbiram, waaye nag di wax ak nit di ko enregistré, di woo nit di ko enregistré, boo paree tas ko, yàq àddunaam, yàq àddunay njabootam, daray àdduna jaru ko. nañuy fàttaliku bàmmeel. fi ne nit ñëpp kenn ku ci nekk jàpp na ni maanaam nit ñi dee di dem saa su nekk, ñoom dañoo def yàlla lu tax yàlla yóbbu leen, ñun ñu defal yàlla lu tax yàlla bañu fi. kenn ku ci ne sa waxtu bu ñëwee day mel ni yow mosoo juddu, da ngay dem. te boo demee it la nga fay soxla mooy aw yiw, ñu di la ko nettalil, di la ko wax. nañuy waxante lu rafet, di jëfante lu rafet. ndax adduna bi boo yëgee ni jeex na rek, ndax fi ne nii daaw da ngay jekki-jekki ñu ni la at mi daaw 2021, tey jii ñu ngi ci 2022. nga gis bis yi ni mu gaawee. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne bis bu ñu demee ba at mi mel ni am weer ci gaawaay, weer wi mel ni benn fan, mel ni benn semaine ci gaawaay, semaine bi mel ni benn waxtu ci gaawaay, nañu xam ni nit ñi di dee comme ay weñ, nañu xam ni bis pénc taxaw na. kon nag nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla, góorgóorlu ci defante lu baax. ku xamal nit lu baax, loo ko mën a waxal mën nga koo tasaare. ku ko xamal aw safaan, na nga ko ñaanal yàlla génn ko ci safaan woowu. ndax boo jëlee nit yàq deram wala nga waxal ko lu bon, du tax mukk yow moom fa mu nekkoon wala la mu amoon sunu borom jox la ko. déedéet, kenn ku ci nekk la la sunu borom bindal ci sa jë faw nga am ko. ndax yàlla yaa ngi nii buy joxe du xool ni nit jullit la, du xool ni nit yéefar la, du xool ni nit ki mi ngi may moy, du xool ni nit ki mi ngi may defal lu baax. buy joxe day joxe rek, buy joxe day joxe. noonu la yàlla di dogale ay mbiram. bi ci des nag muy li nga xamante ne nii moo tax ma def vidéo bi, mooy dañoo nekk ci weeru rajab. weeru rajab bii li tax ma ciy defar jaaro bi,
laay bëgg a leeral. Cerno mi nga xamante ni nii moo ma ko joxoon bi ma koy jox daf maa ñëw këram Daara Jolof laa ko fekk ñu toog di waxtaan mu ne ma Hamad Samb ma ne ko waaw Cerno mu ne ma dama bëgg nga jëndal ma kër. ma ne ko kër mu ne ma waaw ma ne ko waaw dinaa ko jënd mu ne ma wax nga waaw ma ne ko wax naa waaw. ma ne ko nag Cerno lenn rek a ma jaaxal damaa yorul xaalis fi mu ne nii waaye damay dem tukki Guadeloupe laa jëm. mu ne ma waaye boo waxee waaw rek baax na ma ne ko wax naa waaw kay dinaa la jëndal kër gi. mu ne ma kañ ngay dem ma ne ko dimanche laa war a dem. mu ne ma boo demee ba def formalité war a yéeg sa avion desu dara lu dul dem nga woo ma wax ma ni maa ngi dem. ba may dem ma woo ko ni ko maa ngi dem mu ne ma ban dëkk nga jëm ma ne ko Guadeloupe. mu ne ma waxaat ko ma ne ko Guadeloupe mu ne ma waxaat ko ma ne ko Guadeloupe mu ne ma jiitu naa la foofu. sama billet 15 jours la waroon a def. bi may dem 72 heures laa def ci dëkk boobu ñu may jox xaalis di ma jox xaalis di ma jox xaalis ba ma naan doy na. bi ma ñëwee Sénégal ci laa ko jëndal kër googu ma ko jëndal ak kër gi ma tabaxal sama baay ñaar yii yëpp ca loolu foofa laa ko jëlee ndax wax gi ma ko waxoon waaw dinaa ko jënd. ci la jëlee secret jaaro boobu jox ma ko ak yeneen yoo xamante ni nii Cerno moom moo ma ko jox. nii la demee léegi nag képp koo xamante ni nii bëgg nga ci ndax damay gis léeg-léeg ñu dugal ay vidéo sama vidéo bu dawee tuuti ñu def publicité ka cay def publicité def numéro am xaw ma ko xaw ma fu mu dëkk liggéeyuma ak moom na leer. bu dee TikTok joxewuma fa sama numéro ñaari numéro yi daal laay wax ni képp koo xamante ni nii bëgg nga ci jaaro yi ci ngay woote 77 809 47 95 wala 78 121 14 13 lu dul ñaari numéro yi boo ci wootee ak koo mën a jot boo ko joxee sa xaalis perte nga. loolu mooy leeral gi nga xamante ni moo ci ne ñi nga xamante ni dañuy jël seen compte YouTube def ci sama photo wala ñu def ci tur wala ñu def sama voix dugal ci seeni jaaro xaw ma leen ci aadama xaw ma leen ci awa liggéeyu nu ma ak ñoom dama bëgg mu leer. loolu moom laa ci doon leeral. léegi nag jaaro yi prix bi ku bëgg mën ngaa jënd ku bëggut it mën ngaa xool ba mën koo jënd nga mën koo jënd ndax nit ñaa ngi defar ay téléphone di ko jaay million boo mënee jënd téléphone million da ngay dem jënd téléphone million boo ko mënutin nga dem jënd téléphone bi nga tollool. man loolu laa ciy wax yi nga xamante ni nag maa ngi koy joxe muy wàllu secret amul benn secret boo xamante ni jox naa ko nit wàññi ci araf wala ma yokk ci araf bépp bu ma joxe dama ko am gu leer am ko am gu wóor def ko ba gis ko it moo tax ma di ko joxe. kon na ngeen gën a góorgóorlu ci képp ku mën a defal sa bopp alhamdulilahi rabbil alamin moo ma gënal na nga defal sa bopp. képp ku ñëw fii ci kër gi it fekkoo ma fi fekk fi sëñ Xaadim Gueye boo ñëwee day mel ni man nga fi fekk ndax du def lu ma ump du wax lu ma ump di jëf lu ma ump loolu moom moo ci nekk. léegi nag na ngeen gën a góorgóorlu jaamu yàlla ci jaami yàlla yi jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi. adduna bi jeex na dee leen jël di def ay salaatu ala nabi di ko avance ci seen bàmmeel di def ay istixfaar di jéggulu yàlla. astaxfirullah gis nga am gi mu am solo yàlla daa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duma leen mbugal mukk feeg yaa ngi ci seen biir duma leen mbugal mukk feeg ginnaaw bi nekkatoo fi ñi ngi wax astaxfirullah. moo tax ma bëgg gaa yi ñu jaamu yàlla. li may wax ni ubbi sa TikTok di dem vidéo bu dem nga dem vidéo bu dem nga dem vidéo bu dem nga dem bu yàggee da ngay jekki-jekki perte ay heures yoo xamante ni nii mënoon ngaa jël sa kurus di wax sallallahu ala muhammadin wala allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi wala laa ilaha illa allah wala alhamdulillah. loolu moo gën toog di jëw toog di wax lu sa yoon nekkul toog di yàq nit. te fi ne àdduna bi toll na foo xamante ni foo toog di yàq nit bala nga faa jóge bala nga faa jóge ka nga doon yàq dana ko yëg. bu dee wax lu baax rek nga man dee ko wax ñëpp bu dee jëf lu baax nga man dee ko jëfal ñëpp loolu mooy li nga xamante ni nii moom moo am solo. loolu moo am solo de
adduna bii jeex na, ñun ñëpp fiy jóg, kenn du fi des, kenn du fi des. ñu góorgóorlu nag ñi nga xamante ne nii yàlla dafa dogal, ndax kenn ku ci ne ku wéet xam sa bopp, nga am maanaam nga am kiñaan gu nekk ci yow. maanaam bu fekkee ni da ngaa iñaan, nit koo xamante ne dafa jekki-jekki di iñaan, xolam di bon, bu nit amee lu baax du ko yéene. ñun ñëpp xam nañ suñu bopp. képp ku loolu dal na ngay jàng alam nasara, da ngay jàng alam nasara juróom-ñaari yoon bis bu jot nga di ko jàng, di ko ëf ci ndox di ko naan. alam nasara képp koo xamante ni yàlla dogal na nga di ko jàng, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day mel ni moom mooy ñëw di la raxasal sab xol, di la fajal say aajo, di la dindil say njàqare. moom alam nasara, moom alam nasara am na ci benn secret boo xamante ni kimya u shahada la tudd. ndax góor yàlla yëpp ñu ci bari wax nañ ci, waaye ñi koy dégg bariwul, ndax doonul loo xamante ne ni lu tasaaroo la, waaye ñëpp a ko mën a wérd. wérd nag wuñ la wax ni daal day maye xaalis, na nga ci wut yàlla ba noppi. da nga ciy wut yàlla, jële ko ngir jaamu yàlla. boo ko defee rek lépp dana am. mooy da ngay def alam nasara heure boo jullee nga def ko 55 gi jàpp mu jiibu 55 alam nasara heure boo jullee. boo demee ba julli 8 heures nga def 103 alam nasara. képp koo xamante ni yàlla dogal na nga di ko def taxoo ko, sunu borom dana la jox wërsëg woo xamante ne ni dana yaatu lool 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 te doo ñee sa benn morom. bu dee da ngaa bëgg a tukki wala nga bëgg jëkkër, da ngay bind alam nasara juróom-ñaari yoon. nga wut ndoxum géej ak ndoxum teen ak ndoxum zam-zam, nga bàyyi ba diggu guddi nga di ko sangoo. nga def ci parfum bu neex nga di ko sangoo. heure boo sangoo ba pare nga jàpp ba set, nga toog nga wérd fa inna mahal usri yusran 313. yow miy def commerce, da ngay def commerce nekk ci sa boutique, bëgg sunu borom barkeel commerce bi, bëgg say mbir di jëm ca kaw, da ngay def alam nasara 92 alam nasara yoor nga koy jàng ci boutique bi. bu soobee yàlla sunu borom dana la dimbali nga am bayre place ak barke place ak wërsëgu place. bu dee yow mi nga xamante ne nii da ngaa bëgg am bayre ci alam nasara, bayre bi ngay def mooy da ngay bindulu sóoratul sarxi muy alam nasara, ngay bindulu 99 diggante aaya alam nasara bu ne da nga ciy def zuyina li naas xubbu shahawaati, moom nga ciy def. soo ko defee ba 99 yi mat, nga wut sungufu or, sungufu xaalis, maa ul werd ak kaafin kaaf, nga boole ko di ko sangoo. ku ko sangoo sunu borom dana ubbi sa wërsëg ba mu jaaxal la. waaye lépp da nga ciy jiital jaamu yàlla. léegi nag bi nga xamante ni nii bokk na ci tamit 314 alam nasara. boo bëggee àdduna wuy si la, nga am mbooloo, am bayre, am xaalis, am wërsëg, sa tur di jëm ci kaw, del def 314 alam nasara. 314 alam nasara nga di ko def. ki nga xam nag rab moo ko jàpp, rab yàq mbiram, yàq liggéeyam, mu sonn, mënul am dara, lu mu dugg mu yàq, lu mu yaakaar mu tas, na bind xul oxiya suuratu jinni lay bind. diggante aaya bu nekk mu def ci suuratu naasi. bu paree mu boole ko xasu daqaar la koy booleel, sangoo ko juróom-ñeenti fan, ajjuma du ci bokk. képp ku yàlla dogal nga def ko, di nga tàqali ko ak jinne. am na nag benn ndomba goo xam ni waruma ko woon a defar, te fii tant que amoo ñeent fukki at yu teg waroo defar ndomba googu. ndomba gi nag ñëpp ko mën a takk ba mu des kuy may yàlla, na leer. ndomba gi ndombak alhamdulillahi la tudd. bu dee wërsëg alhamdulillahi,
bu dee alal alhamdulillahi, bu dee bayre alhamdulillahi, bu dee mucc alhamdulillahi, bu dee njaboot gu barkeel it alhamdulillahi. kooku man dinaa koy defar fii ci kër gi. képp ku fi ñëwit boo ñëwee sunu borom bu dogalee nga war caa mën a am di nga ci am. di jéggulu nag ñi nga xamante ni nii dañ may woo duñ ma jot. boo nekkee ci liggéeyu nit ñi amoo jotu nekk ci di wuyu téléphone lu bari wala nangam. ñi nga xamante ni jox naa leen sama téléphone ñu koy wuyu dinañu wuyu. képp koo xamante ni yàlla dogal na sa wërsëg nekk na ci man ma war laa ñaanal insha allahu rabbi danaa la ñaanal. suratu sarx bi alam nasara lépp ngay tari, saar bi yëpp ngay tari, waaw, pour mu leer. lépp nag lu ñu wax lu ñu fi joxe ku koy def da nga koy saxal. bu fekkee lu ñuy wérd la, ab wérd daa laaj koo xamante ne nii da nga koy saxal di ko def, waaw. te jëlee ci jaamu yàlla, jël ko ngir jaamu yàlla. boo ko jëlee ngir jaamu yàlla maanaam la cay wàcc lépp di nga ci jot, di nga ci jot. te ñu bàyyi nangam dana xew, équipe bi dana gañe nangam, làmb ji nangam nangam ak nangam. loolu lépp yàlla mën na la koo xamal, waaye yàlla fi mu nekk muy ab séesam bëggul ko fa fekk. nañu delloo xam ni lépp yàlla moo ko yor, lépp ci loxo yàlla la nekk. ñaan yàlla bàyyeeg yàlla, man soldaarub Sëñ Tuubaa ñaan yàlla laay def bàyyeekook yàlla. yàlla mooy faj aajo yi. duma dig kenn dara, waaye buñ doxee tuuti nga xam ne yàlla moo mën a may jaamam. diguma kenn ku yàlla bind dara na leer, waaye nekk ci jaam ñi di wane karaama li xew bërki démb, jël ak ginaar bës ko ba mu faatu. maanaam yooyu doon loo xamante ne nii lu ñaaw a ñaaw la, lu ñaaw a ñaaw la. man bépp sëriñ buy liggéey te nekk ci yoonu njub tey dimbali jaami, man maa ngi lay ñaanal sunu borom yokk say mbir. ku mën a doon, man ñaar laa baaxle, bëgguma bëgg Sëñ Tuubaa ak yéen a mbindeef yépp jàmm. xaw ma ñettam, ñaar yi daal moom wóor na ma ni baaxle naa ko. di ñaan nag sama vidéo bi képp ku ci jot partagé ko ba ñëpp jot ci. maa ngi ñaan yàlla defal la saxaadatu daaree ni, musal la adduna ak allaaxira, defal la jàmmi adduna ak ju allaaxira. di jéggulu seen temps bi ma jël, di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm, di ñaan ñi nàqi barzaq yàlla na yàlla dolli yërmande ci ñoom. ñiy dund nii te am nekk ci ay jafe-jafe yàlla na yàlla dindi seen jafe-jafe yi. jaaro bi laa wax ni 78 121 14 13 77 809 47 95. joxewuma beneen numéro ku bëgg a commandé foofu ngay commandé. joxewuma numéro ci TikTok, joxewuma numéro benn Facebook tamit moo dox. benn Facebook mooy soldaaru Serigne Touba Samb bi nga xamante ne am na ay 200 et quelques mille abonnés. boobu moom mooy dox. beneen bu dul boobu yónneewuma fa, nekkuma fa, bokkuma kooku dara. maa ngi jéggulu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yal na leen sunu borom defal jàmm. wa kullu amin wa antum bi xayri. alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.